Toubaactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Asubillahi bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bi ñoo ngi leen di siyaarewaat di àndaat ak yéen ba tey ci jotaay yi tey xadis bi nga xam ne moom la ñu bëggoon a fàttalante Abdullah ibnu Mas'ud moo ñu ko nettali jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu xasana wal xasanatu bi ashri amthaliha la aqulu alif lam mim xarf walakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf rawahu tirmidi wa qaala xadisun xasanun saxiix. jàng alquran dafa làmboo ci ay tiyaabu lu bari, làmboo ci ay ngëneel lu yaatu, làmboo ci ay may lu yéeme. looloo tax kon képp ku koy jàng lam lay jural ci njariñ ak tiyaabo ak ngëneel ak i may kenn mënu koo takk ci ak bari, lam lay jariñit kenn mënu koo takk ci àdduna ak àllaaxira. ci xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam day feddli ak di gën a dëgëral ak di ñu wan tiyaabo ju rëy ji nga xam ni jàng alxuraan làmboo na ko. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ku jàng aw araf ci téereb yàlla bi yàlla dana ko ca bindal aw yiw, dana ko ca defal li ñuy tudde xasana. te yàlla moo waxoon ci alxuraan ni man jaa bil xasanati falahu asru amthaliha ku def benn bu baax aw yiw yàlla dana ko fulal ba muy fukk. kon ku jàng benn araf ci téereb yàlla bi yàlla dana ko ca bindal fukki yiw, dana ko ca defal fukki tiyaabo, ndax moo ne ku def xasana mu fulal ko ba muy fukk. wal xasanatu bi asri amthaliha. mu ni nag xarf bi may wax jubluwuma ci ab baat ci alxuraan wala jumla mu file ci alxuraan, ndax arab yi dinañu xarf jublu ci baat, dinañu xarf jublu ci jumla mu file mooy ay baat yuñ boole yoo xam dafa boo ko boole mu am lu mu lay jox ci maana, mu am lu muy tekki. ñu ne jubluwuma ci baat ci alxuraan, jubluwuma ci jumla mu file ci alxuraan, waaye li ma ci jublu mooy araf yi nga xam ne ñooy composé benn baat, wala araf yi nga xam ne ñoo composé benn baat boo gis rek ci baat yi nekk ci alxuraan la ko composé ci ay araf. soo ko jàngee araf wu ci ne yàlla dana la ca bindal fukki yiw, araf wu ci ne yàlla dana la ca bindal fukki yiw. moo tax kon du ma ni ku jàng ku wax alif laam mim yàlla bindal ko ci alif laam mim bi fukki yiw, waaye fanweeri yiw koy la ko ci bindal, ndax alif laam mim ñetti araf moo ca nekk, alif laam mim. alif ga dana ko ci bindal fukki yiw, laam gi mu bindal ko ci fukki yiw, mim bi mu bindal ko ci fukki yiw, ba alxuraan jeex. baat boo jàng ci alxuraan noonu lay demee. loolu kon di feddli ak di wanewaat ngëneel lu rëy li nga xam ne jàng alxuraan làmboo na ko. jàng alxuraan nag bu fekkente ni julli ñi ngi ko def dëgg-dëgg lim leen mën a jural la ci njëkk mooy suñ borom nee na ci alxuraan inna haazal qur'aana yahdi lillati hiya aqwam. nee na alxuraan ji day wommate di orienté di gindee di jëme ci yoon wa gën a jub. loolu li muy tekk mooy suñ jàngee alxuraan dëgg-dëgg nañ ko war a jànge danañ dund ci kaw adduna ji ñu nekk dund ko gën a teey, dund ko gën a baax, dund ko gën a mel ne na nga xam ne noonu lañ ko bëggee ak ni nga xam ne noonu la ko yàlla bëggee. waaye du ci yem, boo ëllëgee yowmal qiyaama suñ fa demee njariñ rek la ñuy jural, nga xam dañuy boole kon tex ak adduna ak tex ak àllaaxira. waaye loolu jullit ñi mënuñu koo mukk lu dul ni dañoo jàng alxuraan dëgg-dëgg. jàng alxuraan mooy dañ koo jàng dëgg-dëgg nañ ko war a jànge. jàng alxuraan dëgg-dëgg ci lañ lay amee bi ci njëkk ci anam yi nga xam ni day mel buñ sàmmoonte wut ak moom jànguñu alxuraan dëgg-dëgg nañ ko war a jànge. li ci njëkk mooy buñ koy jàng ñu sellal ko, ñu jàng ko te jëm yàlla rek tax, buñ ko jàng te leneen taxut, ndax yonent bi nee na jëf joo xam ne nit ki mu ngi koy def te jëm yàlla taxut yàlla du ko nangu. li ci topp mooy ñu jéem a jàng alxuraan niñ ko war a jànge. ñu jàng ko niñ ko war a jànge mooy jéem a def ak góorgóorlu ak farlu ci baat yi ñu di ko waxe niñ ko war a waxe. loolu lu ca waay man rek yàlla gàll na ko ko, lu ca waay mënul nag yàlla tegule ko, ndax yàlla tegul kenn lu mënut. laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha.
bi ci topp mooy ñu jéem a góorgóorlu it ci jéem a xam baat yi maanaa yi alxuraan ci boppam lim làmboo ci ay maanaa ñu jéem koo xam loolu it lépp lu ci waaye man yàlla gàll na ko mu jéem a góorgóorlu xam baat yi li muy tekki ginnaaw bu loolu jàllee ba mu xam ni lii la alxuraan di wax bu boobaa dana xam ni alxuraan ay digle moo ci nekk ak ay tere ak ay waare ak yu dema noonu mu jéem a waaru ci waare yi jéem a jëfe ndigal yi bàyyi tere yi lii bu fekkente ni julli ñi taxaw nañ ci niñ ci war a taxawee seen kem kàttan ak itam jéem koo défendre alquran buñ gisee ñu jug ngir jëm ci ngir bëgg koo naxasaayal wala ñu bëgg koo sànk te loolu mënta nekk ndax yàlla moo ni ñun ñi wàcce alquran ñoo koy sàmm ñoo koy watt te loolu am na ba tey ndax looloo ko fi bàyyi ba tey te ñi doon xeex l'islam yëpp réussir amuñu ak réussir ci xeex giñ doon xeex alquran ci xeex giñ doon xeex islam ndax alquran mu leen jaaxal waaye bu julli ñi taxawee ci mbir yi ñu wax ni ñu war a taxawee daal loola danañ jàpp ni kon jàng nañ alquran dëgg-dëgg nañ ko war a jànge bu boobaa nag li leen di jural mooy tax ak àdduna ak àllaaxira kon loolu mooy xadis bi nga xam ne moom lañ doon fàttalante waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.